salaamaaleykum Aziz Ndiaye naa def Ndiaye naka yitte yi naka njaboot gi ana Mbaye Ndiaye mi ngi ci jàmm naka gone gi Rassoul nu mu def yéen a ngi doxala waaw alhamdulillah. Aziz am nga une minute am nga waaw merci voilà Aziz Ndiaye yow li nga def noo ko mënee defee sa bokk sa frère patriote compatriote sénégalais damay laaj rek Aziz ñun daal ni nañ fi nekk rek buñ dajalee ba am suñ 490 000 yaakaar dinañ takk ngeen fël ak seeni millions ak seeni voiture Aziz 490 000 laa dajale 6 ans pour xëy yóbbul ko sama goro yi ñaan leen seen doom jox ma yóbbu kër ga bi ma nee damay jàpp des dat bi ma koy yóbbu démb ci guddi laa cee xalaat nga xëy si bu fëleeg sa 30 millions ak sa voiture xanaa loolu mooy yéen pauvres yi du ngeen am kañ ñun duñ am finalement duñ am wallaay Asi mbaye boo rek ñu muñ takkal ko ci ndoxaan bi duñ am gone yu jigéen yi yëpp démb ba léegi 30 millions yi la ñuy waxtaane ak voiture gi gëmatuñ dara gëmatuñ pauvre la muñ rek wallaay Aziz Ndiaye moo xoromu rek takk nga ku mool de moom takk nga xel de Aziz takk nga xel laay